réewum gi ne yeewo tay ak coup d'état tay ji ci suba gi lañu dégg ay bali fétal yuy tak ci wër palais ba ñu japon né dal ab tentative coup d'état la waye tay ji bi 13h joté am nañ firné né coup d'état bobulé jallana kiko def modi ku ñuy wowe commandant Mamadi Doumbouya mal bobulé coup d'état muy ki nga xamantene mo jité li ñuy wowe les forces spéciales nga xamantene ñi ko créé won en 2018 président Alpha Condé sax si bopom mom moko créé won mom nak dal mo amal biep coup d'état néna dal ci fim ko tek moy corruption bi nek guinéen yi ne sen adina metti na lol wante tamit gouvernement bi respecté wul ben yon peuple bi musul dox ci li nga xamanteni lool le peuple bi bëgg motax ñom ñu jël sen ay responsabilité fukoti nguur gi ci ki nga xamanteni modi loxoy Alpha Condé jamono ji nak mom ma ngi ci seeni loxo ñi ngi ko téyé bu ñu sukkandiko ci image yi ngeen gis ni président Alpha Condé donc mo ngi ci loxoy général Doumbouya mom ak ak nitam commandant bi nak di xamal né dal tasna gouvernement bi tasna assemblée nationale bi wante tamit tasna li nga xamanteni modi constitution guinéenne bi té wo guinéen yépp ñu tabaxat sen réew mi ngir mu jëm ci kanam dess nak ba xam nak la ñi nga xamanteni ñodi opinion internationale bi di gisé bi lepp coup d'état wante fé ci guiné mom dafa melni ñom contane nañ ci mbir mi lool parce que da yaangi fess del ñom ñepp ña ngay wëy di taccu di ñukkal ñi nga xamanteni modi armée bi di xaarali tamit lan moy nek ëllugu ki nga xamanteni modi Alpha Condé nekkon njitu réewum guiné ba won ñu fatali len rek mom 2020 bi passé lañu ko falon ci 3e mandat gannaaw dal bima wañaré constitution soppité go xamné dal ñu bari d'accordu ci won parce que andul won ak ben yoon li nga xamanteni modi démocratie.